bi tamit xamal ko ni ko contrat yëpp léegi dañ koy yóbbu ca ministère bi ñu denk wàllum infrastructure ak primature ca premier ministre du Sénégal xamal na leen nag moom ca dimanche bi ci boppam ca fa mu nekkee foofulee ca Mbirkiraan la muy def itam mooy moom ministre bi ñu denk wàllum infrastructure dafa yëkkati chef de chantier ba bu AGEROUTE daal di koy yëkkati ca fonction ya nga xamante ni moom la nekkoon di superviser chantier yi daal di santaane nag ñu remplacer immédiatement keneen ci boobu les chantiers leneen lu mu décidé itam mooy mardi dina envoyé ay inspecteur technique ngir ñu assuré wu ci moom décision yi mu jëloon dàq gi na dàq chef de chantier bi ak yeneen yépp ndax ñoom tegu na respecté nañu ko daal Déthié Fall jawriñ mi ngi doxal dafa mel ni ça un peu militaire quoi. waaw mel ni mi ngi doxal de monsieur Fall dafa mel ni mi ngi doxal. Mais dafa war a doxal ah. dafa war a doxal parce que tamit responsabilité lañ ko dénk. État dafa war a toll foo xamante ni ay retard de chantier wala ay marché nga gagné ko ba pare di doo ko exécuter wala nga exécuter ko noo xamante ni après du baax yooyu yëpp dafa war a dakk ko yooyu yëpp dafa war a dakk sinon état bi moom mooy ñàkk xaalis askan bi moom mooy naax saay tu vois Sénégal toll lañ foo xamante ni yenn société de professionnels yi waruñu joxe ay date muy faussé quoi tu vois waruñu joxe ay date muy faussé donc li mu def ni exemple la ak leçon la boo xamante ne bu subaa ku ñu dénkati marché état di nga respecter délai yi ak temps bi tu vois ba pare liggéey boo xamante ne liggéey de qualité lay doon loolu mooy yoon quoi parce que waruloo mën a gagner marché bu toll noonu ba pare joxe date de livraison bi ba pare te pare woo c'est pas professionnel donc ministre bi responsabilité am la pour mu saytu alalu askan wi saytu aussi projet yi nga xamante ne ci askan bi la war a jëm loolu c'est nekk lu xamante ni la dañ ko ciy encourager rek quoi. mi ngi noonu en tout cas daal yéen ñi nekk du ñu suivre en direct fii ci Feeling Dakar. Je vous rappelle juste que vous êtes dans votre émission Jano ak Soxna Ndaak di si jàkkaarloo ak Jëwriñ Niasse ñu ciy waxtaanee lépp lu fës ci actualité bi balaa ñuy dem Grand Théâtre Jëwriñ gis nga ni ministre bi ñu dénk mbirum énergie ak pétrole ak mine di Birame Souleye dafa fësaloon ab communiqué xamal Sénégalais yi ni wàññi nañ njëgu super gasoil ak gasoil bi nga xamante ni ci mim réew seen i njëkk la ñu wàññi ñaar yooyu noonu ba loolu amee nag ñu gis waa Diomaye coalition Diomaye président dafa ab communiqué di remercier bu baax a baax liggéey bi nga xam ni moom mii di le président de la République def na ko ci njëkk yi wàññeeku ca wet ga nag dañu gis 25 minutes rek avant juste après publication bi. waa Pastef ñu bëri dem jëli ji ay image yu yàgg ak vidéo yu Ousmane Sonko doon waxee ci ñu wàññi njëg yi di ko dugal di ko remercier ci 45 minutes après ci la communiqué Diomaye président bi génn jëwriñ. Bon il faut que ñu éviter pour man. Équipe bu ànd di liggéey. Résultat bu amee ñuy jël résultat yooyu di am ci kuñ koy féetale. Il faut que ñu éviter loolu. paternité bi daal di ko wutal papa. waaw loolu dañ ko war a éviter parce que gouvernement bi benn équipe la buy liggéeyandoo ensemble bu tàmbalee ci président jaar ci premier ministre ba ci ministère yi ñoom ils travaillent en équipe dafay mel ni rek équipe de football bu bii duggee est-ce que dafa am ku ñuy féliciter ak ku ñu dul féliciter maanaam dinañu remercier dinañ jubiler ki dugal bii bi dinañ jubiler. Mais équipe bi yëpp ñooy ànd jubilé ndo parce que effort individuel la ba keroog résultat di am te gouvernement bi jamono yi mu toll ni lépp luñ fi def te muy am résultat bu positif dañ koy gërëmee président Diomaye dans le sens que comme Sonko nu mu ko waxee ñoom dafay liggéey Sénégal lay liggéeyal ci mandat wu président Diomaye lépp lu fi am luy résultat loo xam positif la dañ koy comptabiliser ci mandat président Diomaye donc bu ñu defee benn liggéey bu am importance bu am résultat bu positif donc félicitation bi ñoom ñëpp lañ koy adressé waaw mais ndam li président moom moo koy moom ça ne veut pas dire que ne bu ñu gërëmee Diomaye Sonko deful liggéey wala ministre bi deful liggéey non parce que tey jii kii bu amee échec bu amee wala prix yi cher le président de la République moom la ñuy joxoñ
donc li ñu leen war a ñaanal fi mu toll nii comme ils travaillent en équipe ñu gën a yokk góorgóorlu pour que prix yi gën a wàññeeku. loolu mooy li nga xamante ni moom moo leen di xaar surtout ku wax énergie pétrole gaz wax courant fi mu toll ni Sénégal yëpp a ngi xaar courant bi wàññeeku oyofal bi mu oyof toll ndaxte diis na gànn pour que nit ñi seen dund mën a am jàppandal loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñoom mais pas ñuy pong-pongee waa pro Diomaye wala pro Pastef ku ci nekk di jéem a fexe non moomee résultat yi nga xamante ni moom lañ def loolu amul sens quoi pour man. donc daal su bonee naan ñëpp la bonal bu baaxee ñëpp la baaxal. waaw xam nga bon léeg-léeg dëkk moom day mel ni ndey ah. day mel ni ndey bu baaxee ñu ne doomu ñëpp la mais bu fekkee ni bon na ñu ne doomu ndey ja la. waaw mais est-ce que du loolu moo am gisoo bi étudiants yi commencé grève de déguerpissement dëkk bi metti ñu ne Ousmane Sonko la bi ñu gisee ñu wàññi prix yi ñu bëgg a wax ni. le président Diomaye la donc voilà. xam nga jeu boobu parce que instant si ñu toll nii. te boo ciy xool ndeysaan parce que Ousmane Sonko je pense que annoncé woon na ni ñu ngi jëm ci wàññi énergie. oui. loolu jotoon na ko wax depuis ba mu demee assemblée non ñu ngi doon le ministre de l'énergie Birame Souleye jotoon na annoncé loolu donc liggéey la boo xamante ni comme ni ñu koy waxee liggéey d'équipe la déguerpissement yi tamit nekk loo xamante ni mënta ñàkk parce que dafay tax dundu sénégalais yi gën a am jàppandal. tu vois loolu doo mën a accuser kenn parce que jëf la joo xamante ni. jëf ju baax la pour mën a organiser société bi pour que dund communauté bi gën a am jàppandal quoi. donc déguerpissement waruñu ko sax waxee noonu waaw déguerpissement parce que loo xamante ni waruñu fa woon sax toog bañ leen fay fekk di leen déguerpisser donc ñu bañ a di manipuler. wala ñuy yàq jëf tu vois di ba pare di ut kuñ ko jiiñ pour jaxase ko ak askan wi loolu du xel mu rafet ko du xel mu rafet. mi ngi noonu du xel mu rafet waaye Dieuwrine Ndiassé démb gis nga le chef de file des patriotes Ousmane Sonko. foofu lay ca Grand Théâtre déjà yow fond beeg forme bi nan nga ko gisee. ndax pour une fois ñu décider ni médias yi duñu ñëw décider ni xumbaay yeeg yooyu yëpp dañ ko doon tere avant sax ñu ci àgg. kon médias yi demuñu woon. médias yi demuñu woon. déedéet ñoom ñoo joxe signal pour médias yi utiliser ko médias yi ci biti lañu yemoon ca fën zone baak yooyu noonu. médias yi dugguñ ci biir salle bi. ok loolu ndigalu Pastef la. loolu lañ def bi yoon. image yi ngay gis nii yëpp ça veut dire ñoom seen ay dispositifs ñoo ko jëloon lien la ñu jox médias yi. moo tax ñenn ñi xaw a mer mu wax ni dañu waroon bàyyi médias yi ñëw comme dañ daan ñëwee mais ñoom li ñu décidé ci bii mooy lu solennel la bëgguñu fa xumbaay mumbaay te saal bu xat la xam nga li par ku ñu joxul carton d'invitation doo dem.